man de bu ma doon analyse ci wàllu chute dama naan la ñaari chute yi mënuma ko génne ci làmb ji 4 appuis wala jaaxaan ba ni nga lañ waaw seen préparation moom non dañ leen di féliciter dañuy féliciter seeni encadrement parce que ku xool Ama Baldé open press bi dama ko xool gis lu ma xamante ni mosuma ko gis ci moom mooy Ama Baldé mu dagg ma gis ay trapèze gis épaule gis biceps yu normal gis abdominaux tuuti ci moom parce que Ama boo seetloo lu ci ëpp da nga daan gis biir bi c'est vrai que ni mbër nag bu ngemboo day yomb biiram génn mais sans ngemb ngay xam ba xam am na force intérieure ci wàllu domino wala daal ndax abdominaux dafa baax ci cadre làmb surtout bu yàggee da ngay dégg ñëpp naan Ama dafa gaaw a sonn wala dafa asma man benn côté damay bañ parce que bu ñu fàtte ni c'est vrai combat mag nees yàgg na mu ñàkk combat mag guy gi la gën a gis la nit ñi gën a gis loolu parce que contact képp ku dul jàppante di bëri du contact xamoo li ci mettit gi amul mbër mu mën a jàppante contact 5 minutes te doo sonn loo athlète nag laa la wax xoolal Modou Lo li muy athlète bi mu jàppanteeg Siteu ñu dem dikkaat da nga gis ni après day taxaw parce que tamit say loxo nit la rek Ama gis nañ formam boobu macha allah Franc il est naturellement comme ça man tey loolu laay wax ci mbind mi la bu entraîné lu mu ci yokk day am lu gën a rafet la mu amoon ci wàllu yaram te boo seetloo tamit ku bëgg ak ku bañ jàmbaar wrestling ak écurie Modou Lo xam nga duñu benn mais vraiment booloo gi nu booloo ñoom waa Parcelles di ko liggéey tax na képp koo xamante ni yaa ngi foofu boo ko gisee da ngay xam ni kii il a été bien préparé xoolal Petit Lo ni mu développé ci même pas 3 ans liggéey moo ko waral keneen di nga lim keneen ak keneen mais nag ñaari mbër yi vraiment ñi ngi leen di féliciter ci loolu ndax dañoo am plan de carrière bu ñu war a suivre Ama Baldé dafa war a am xaalis ci làmb len nag ko koy may mooy mu génn ci làmb ji mais daal à part li nga wax noonu vraiment préparation yi baax na ni ñuy communiquer tamit ci wàllu làmb ji baax na gaa yaa ngi leen di sànni xeer ci face to face bi loolu def man dama cee bég. waaw foofu damaa bëgg ñu ñëw fa ndax dépp boobu ba léegi amuñu chance pour waxtaan ci ñu def fi ay face to face dama bëggoon sax ñu def ko ndànk balaa ñoo egg si foofu mais yaa fa ñëw dañ fay ñëw direct ñu def face to face macha allah mu yàgg am ci làmb nag du fi gan xëy na ñi yàggut a seetaan làmb waaye ñaari mbër defante nañ fi lu ne waxante nañ fi lu ne waaye loolu yàqul dara ci sport terewul incha allahu rabbi bu lëndee dinañ ko tante ku daan sa morom di nga ko lëng ku ñu daanit di nga lëng sa morom bu altine bu soobee yàlla dinañ daje ci plateau toog waxtaan ñoom ñaar kii wax ke delloo ko parce que ñaari doomu sénégalais la amul ku ciy daan ba ndam li dem France amul ku ciy daan ndam li dem États-Unis ku mënti daan ndam li génnul Ndakaaru gee wala génnul Sénégal ñëpp bokk ko ñi faral kee zibile ña ca des toog xaar beneen yoon mais ñu def face à face ñu gis ñaari mbëri dalante face à face bi jeex ñu xaw a sax weccoo ay coups bi nga gisee face à face boobu. dama cee bég te Pape Seye ñaar ñii dañoo war a dolli xaalis Ama Baldé promoteur bi dafa war a dolli xaalis Ama Baldé ndax moo tëgg làmb ji moo taxaw daan Gris Bordeaux taxaw ci plateau bi ni na Franc ñëw booy ñaane leen kii yaram moom daa tàng rek moo tax muy wax lool mun leen na ñëw instant bi sabaru gumba lañ koy def Franc dafa war a dolli xaalis Ama Baldé waxuma ay waxu far nag maanaam fi may waxe mooy làmb ji fi mu toll ci buzz ci neex bu Ama bu ko neexoon du ba rek Franc bi mu paree ci Gris Bordeaux moo tax foofu laay waxee ni moom dañ ko war a dolli face à face noonu la war a mel face à face su ñaari mbëri Balla Gaye bi muy bëri Yékini tojante nañ fi ay bopp pas ñoom ñaar mais seen àndandoo yi après bu dañoo mujj bëre li nga wax rek mu jeex Balla Gaye Modou Lo la même chose Ama Baldé Franc li ñu def keroog dara nekku ci wàllu làmb noonu la làmb coow la làmb coow la te coow moo koy neexal loolu bokk na ci li tax làmb ji foo romb loolu ngay dégg mais làmb dañ koy jaay Balla Gaye 2 yàlla na yéex a bàyyi làmb parce que ku mën a signature la ku mën a jaay bisu jàmbur la dañ leen di fay ay millions da ngay dem ci MMA bi wala leneen ak leneen nga gis ay ñu tegante dënn ba xeex mais après bu jeexee jeex na ay doomu ndey la ñu xaalis leen boole bëree leen boole benn tàkkusaan yaa ngi naan lundi dimanche bi li nga wax rek kay daan day yëkkati ki daanu ni ko muñal ñoo bokk lépp déggante te dafa après mu jeex ñi may artu mooy ñi nga xamante ni mooy supporters yi nga xamante ni ñoom lañ fayul defuñu dara dañoo bëgg nit ki bëgg metti na waaye nañ calculer seen bopp ba ko ci sa mbër daanu nga muñ ko encouragé ko ci des ñu bañ a rayante mu nekk lu am solo mbokk yi dégg ngeen comme ni ko Mara waxee waaye ñu ñëw ci open press yi
ñu gis Ama Baldé open press tous tey dama gis benn image ñu jël Ama Baldé bu 2014 tuusu Ama Baldé dugal ko ak bu 2025 bi macha allah ku ne xam na ni moom ci ni mu koy waxee sax ci communication boo xoolee mi ngi koy wax su ma wéree kuy takk ngemb ci làmb ji maa la man combat bi ñu wax mu ni wér naa Ama Baldé bi ñu doon xaar man ci sama bopp Ama Baldé bi ma doon sentir yëgaat naa ko moom Ama Baldé wax loolu. ñu gis keroog bi mu touché nag neex naa gëm Ama Baldé keroog bi mu jaayoo tous ku ko xool xam ni macha allah mbër bu nekk en forme bi nga seetaanee open press Ama Baldé gis ko ni mu déterminé woo ni mu engagé woo. ba pare heure bu waxee ñu seetlu ci image yi donte dégguñu kàddu gi waaye mu yëkkati loxoom di waat di wax ni damay indi ndam li gëm-gëm boobu. waaw xam nga Pape Seye nit bu amee luñ la dee. foo jaar am gëm-gëm boobu. damay partager ñaari mbër yëpp ci Ama Baldé la ngay wax mais Ama Baldé dafa gëm ni day daan Franc dafa gëm ni day daan Ama Baldé accès de confiance bi nag. nan bàyyi ba dugg sax ci côté làmb ji mais nag c'est normal Ama Baldé gëm ni damay indi ndam li Pikine du ma leen wor parce que moom nag noonu la mës a demee ci làmb de bi muy bëri ji ak Modou Lo ñi ko préparé rek xamal nañ ko ni ko carrément doo daan Modou bi ma analyser ci làmb ji ñenn ñi dañoo defoon waxi far laay wax bi ngeen defee VAR bi la ñëpp xam ni waxuma woon waxi far làmb laay wax moo tax Ama nag ñaar yi moo tax muy waatal waa Pikine am na fit foo ko takk ci fit ma nga fa bu fekkee fit a koy may loolu day dem jëli ko loolu moo tax muy waxe noonu te gëm na tamit am na doole ak bëri ak xeex bu daan Franc loolu doo nga tax muy waat du leneen ak ñaan gi tamit mais du leneen pour man loolu doo nga waral muy def yi yëpp ndax wér naag wérul mbër dafa war a wér buy bëri ci mais bàyyi ba ñu daan la nga toogaat daan ni non damaa tawaroon moom la ko Franc doon wax keroog loolu amul benn njëriñ waaw. Franc moom it ñu gis ko mu def open press macha allah comme ni nga ko waxee bien préparé macha allah bëri doore lool ñu gis ko dem communication dem na ba jéggi Ama Baldé boo waxee mu ne Eumeu Sène ak Balla Gaye nañu indaale ngemb buñ ñëwee su ma daanee Ama ku ci njëkk a ñeme dugg ci géew bi ma boole la ci confiance boobu moom it. loolu la Moussa waxee bi muy bëreeg soq loolu la leen wax yéen ñetti ponkal yëpp xañ ngeen ci Ama Baldé Boy Niang Eumeu Sène bu leen neexee ngeen indaale seen ngemb Franc nag accès de confiance bi nga xamante ni moom la amee ci làmb ji len na ko waral bi ab Modou Lo di préparé Ama ci moom la préparé woo Franc daan ñoo xamante ni ñoo dàq bëre Ama fuuf ci wàllu làmb ci mbapat laay wax waxuma bëri dóor ndax ku ne xam na ni mbapat Franc daan na Reug Reug Franc daan na ay général Malika Franc daan na ay Serigne Ndiaye Franc daan na ay ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Mamadou Ndiaye te ñooñu nag bu la dee wax ci wàllu làmb dan nañ ñoo dàq bëri Ama mais nag ñoo ko dàq bëri simple ci bëri dóor tey dama naan ñi Franc daan ci bëri dóor ñëpp mooy dàq bëri moo leen ëpp doole man loolu laay wax waxuma pour nit ñooñu mënuñu loolu mais pour man Franc moo leen mën ci côté boobu mais est-ce que mës naa am adversaire bu mel ni Ama ci wàllu doole ci wàllu fit ci wàllu gàllaaj loolu nag il faut mu bàyyi xel loolu am na accès de confiance bu métti pour moom Ama Baldé mënu koo freiner bu ko Ama freiner damay ragal mu jóge fi làmbam yàqu comme ni làmbu Malick Niang yàqoo bu amul esprit bu baax nii mu gëmee ni Ama mënu koo téye ay Eumeu Sène ak ñeneen ñi sax mënuñu koo téye bu yeboo mu gën a góorgóorlu bu baax a baax ba génn ci ak ndam mais bu ci génnee ak défaite damay ragal bu amul esprit bu baax mu yàq lu bari ci avenir làmbam mu nekk lu am solo foofu la ñuy jaaree dugg ci biir combat bi arbitre bi seet ñaari mbër yi Ama Baldé Franc soufflé génn seen diggante boo doon conseil Franc mënoo koo conseiller ba round d'observation am ci làmb ji Pape Seye Sa Thiès Lac Rose li nu bëre moom la Franc ak Ama Baldé di bëre ci wàllu arbitre bi day pousse rek ñu dox daje li wërte wóor mooy fu arbitre bi génnee Ama Baldé day dox ci kaw Franc day ñëw daje ak moom pour man làmb jooju munta yàgg ba mat ñaari minutes pour man Ama Baldé Franc munta yàgg ba mat ñaari minutes gëw ma ni kenn ci ñoom ñaar dina taxaw ni day déglu moroomam lenn Ama Baldé bu taxawee déglu Franc peut-être Franc taxaw déglu ko mais Ama nag moom moo amul temps wu déglu kenn amul habitude bi parce que ñu koy yeb xamaloon koy wax yaa mën demal nga daan ñu ñibbi
Ama muy bëre nga toog di ko conseiller defal lii bariwul yaa mën demal nga daan ñu ñibbi lañ koy wax surtout Jules Baldé bokk na ci ñi nga xamante ni danaan Ama xamalal la demal daan ñu ñibbi Ama tamit loolu lay bëre waale fitam may ko loolu. mais est-ce que ci combat bi Mara Cheikh Ama Baldé war na bëre loolu arbitre ni prip comme ni mu ko waatee dañu gis mu def face à face baat bi mu wax sax duma ci dellu mu waat ci baat bu màgg baat bu rëy mën nañ ni waaw parce que ñun ñëpp am nañu ay wayjur am kenn ku ci ne am nga wayjur bu jiitu tey man sama wayjur bu góor jiitu na mu waat que ni bu combat bi defee 30 secondes bàyyi téel sama xaalis gëddu boobu est-ce que li mu waxee war na koo bëree. non Pape Seye man pour man waat boobu Ama Baldé waat du dara ci làmb la ñu nekkuñu ci diine. gis nga làmb football li may wax chaque jour rek. làmb kenn du xàcc arrêt di tari fatixa wala leneen ak leneen. tey bu fekkoon la ñuy waxante dañ koy wax ca kaw ay saaga ngay dégg. kon nag loolu bu ko nit ñi kii yéen méttiwul. loolu it du tax promoteur bi def ko. reliquat ci CNG la ne ñoom ñoo koy jox. mais man laa wax man su ma indi woon Ama tey. dama naan ko bu arbitre bi wàccee loxoom. téyel sa loxo gauche dox ci kaw Franc fexee dugg ci centre de gravité am nag dóor ko arrêt bu dal boo xamante ne musu ko jël parce que kenn musu ko dóor ku mu dal. day remise mais fexeel ba boo duggee dóor balaa remise bay ñëw yaa xam da ngay esquiver yaa xam da nga koy faxas ak sa main gauche. mais bu la bosam dal ndax Franc bu la remiser ba loxoom dal la booy xef mi ngi sa kaw. te bu jëlee Ama woo ak ku mu mën a doon ku ci Franc ni kotom ci ndigg laa wax wala mu jàpp dara ci sa yaram ndax day bëri loxo. boo deful ndànk dalay fàqat nga rëpp wala mu daw wër ci côté bi parce que ñoom ñaar ragal naa ni bis bu nu bëree ndoo ki njëkk a féete suuf sa morom dina la dem à côté soit da lay wër ndomba wala mu fàqat la nga daanu mais Ama moom jàppal ni du arrièreal benn pas Franc ci kawam la jëm stratégie bi nag damay ragal lenn ci côté Franc laay ragale Ama dox mu reculer bu dee changement day am mën na am ni Modou Lo defoon Ama ñu ni ko bu ñëwee arrièreal pour aspirer ko mu ñëw nga mën a toucher ko ba pare door a dem song ko damay ragal ñoom ñu def loolu Franc gis naa ko mu teg pied gauche ci open press bi est-ce que moom lay bëreesee en tout cas Ama mën na am possibilité ci bu fekkee Franc dafa jiital pied droite de même que bu jiitalee pied gauche ñaar yëpp mën na ci am avantage ci bu touché Franc laa wax ak lu mën a xew su Ama Baldé touché wul Franc coup boo xamante ni am na lu mu wàññi ci moom wala mu gëlëm dégg naa ko mu ne même lutte pure bu ko neexee ñu dem ci su demee ci lutte pure day perte. moom Ama Baldé. loolu laa gëm xanaa lenn mu dugal loxoom jàpp ngembu Franc ñu jàppante ay ngemb su boobaa Ama mën naa yàggal làmb ji tuuti mais est-ce que bu yàggee ci moom dina baax.